comme nee nañ imam Dramé kay nan ni imam rek waaye imam ji moom ci gaa yi jàng man nag jànguma xawma naada waaye gaa yi xam naada de moom nee nañ ëlluwaam moom yëggagut ci imaama waaye nag Sénégal moom daa dañ laa gaaw a def sëñ bi imam bi ustaas bi boo fakkastaloo ba wax benn aaya ba xaw a jub dina ustaas man ñaata yoon lay dégg ustaas te féeruma ijji moom mii daa bokk ci nit ñi nga xam ne moom imam Dramé mii day fekk mbub moo xam ne du mbubam maanaam rimb ëpp na ko lool mu jël ko solal ko boppam mooy tudu imam bi waaw te buñ xoolee duñ gis ci yow dara ak imam ndax waxam ji mu wax El Malick Ndiaye ñaaw na ba ci kanamu yàlla yaakaar naa nag man moom xam naa ne moom dana génn ak ñàkk ca moom dellu gannaaw tuub maak El Malick suñ relation lii suñ relation laa ndax noonu la fi defoon ca dialogue ba ndafa mësta jox ay invitation ku dul kum yàpp xam ne kii du nitu dara ay nitam dong la doon jox invitation dialogue boo xam ne yow da ngaa repousser élection yi rey ñetti nit dégg nga maa wëlbatiku ne ñëw leen nu dialogue te dialogue bi fóori legge ci italien yi mooy yow ni ko ci loon da ngaa génn loi génn topp nga wëlbatiku ne ñëw leen nu dialogue ginnaaw bi ma rayee ñetti nit ba noppi yàqi matériel ña la naroon a wuyu ak ña la wuyu ji ñëpp ay bandi lañ ay saay-saay lañ waaw dialogue ba ci lañ ko waxee man ngaa continuer lii mooy nangam kenn ku ne ñii solo ba mel nii tan imam Dramé nii ci système boobu la bokk dafa am nit ñoo xam ne nag buñ gisee luy dem dañuy gaaw daw ndax seen intérêt bopp seen bopp leen ñoo daw tàq ca mooy Pastef mais imam Dramé nii boo xoolee bu ñëwee ne bokk naa ci Pastef waa Pastef war na noo xam ne ku woote nag da nga am lu ne mas naa koy wax benn waay mu ne man daal li ma jaaxal mooy ku jóg rek tuddoo sëñ Tuubaa ma ne ko sëñ Tuubaa comme daa woote te bi muy woote daa woo ñëpp ñi ci géej ak jéeri yaa ahlal barri yaa ahlal bahri waaw léegi nag bi mu ko defee nag dof yaag ña am xam-xam ak ñi ñàkk xam-xam ak ñi soxar ak ñi kiñaan ak ñi gëmul dara ak ñëpp ñëw noonu la demee même l'islam da nga ciy fekk ñoo xam ne si ne da ngay dégg yàlla di wax naafiq yi ni mu dem ak yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di melal naafiq yi waaw ayatul munafiqin salaasa isa hadasa kasaba wa isa wahda axlafa wa isa tumina xaanat waaw ñett yooyu yëpp mi ngi ci imam Dramé yi kii ni wax imam Dramé bi ci tegee mooy ak imaamam moom kenn dutu ko nangu ndax jullit wër as gor waroo koo tuumaal lu la leerut te moom biir wax ji woo naa la jotuma la da ngay doxaan bëgg naa teg ci kanamu Sénégal yi ni leen El Malick Ndiaye mii doxaankat bu mag la liñ ko fal nekku ci mi ngi ci xale yu jigéen yi waaw donte ñun faluñu ko pour ne ko doo nekk ci xale yu jigéen yi la ma daan wax ci coowul Sonko ak Adji Sarr rek lu coow li bari ma ne leen ñun dañoo falut wàlliwu faluñu imam faluñu ab prêtre dégg nga faluñu ab sëriñ ñun kin fal mooy ku nu mën a doxalal réew mi faluñu kii daa dem ci jigéen ja wala ki faluñu ñooñu ku dul sàcc te mën noo yore sunum réew la ñuy fal waaw imam Dramé mii bu ngeen xoolee alquranul karim suratul baqara da ngeen fa dégg wa iza laqu lazina amanu xaalu amanna waaw wa iza laqu lazina amanu xaalu amanna wa iza xalaw ila sayatinihim xaalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un da ngeen ko gis dafa am ñoo xam ne bu ñu ñëwee ci biir nit ñi dañ naan ci lañ bokk ñoo ngi ci gën a rëyu làmmiñ nag waaye nag wa iza xalaw ila sayatinihim xaalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un ndax daana wax na xaritum dafa la waaw man dafa sama xarit la man naa wax ak moom lii man naa waaw nan lay mën a nekk xaritum dafa di bokk Pastef ndafa moom ku mas a xaritoog moom ne Pastef nga bokk comme fa samp la pour ngay ruude boo demee nag bu mënoo dara ci samp bi yàlla nag nga ne bokk naa ci lii moo dal imam Dramé allahu yastahsihu wa yamuduhum fi tuxyaanihim yaxmahuun yàlla nag moom xam na ne moom yéen demu leen fenn yéen a ngi defee ne yàlla ngeen di saboté waaye saboté wu leen yàlla wala yàlla ngeen di réewu leen yàlla seen bopp ngeen di ree ndax di ngeen nekk jubut te yéen a ngi defee ne yéen li ngeen ne kenn xamu ko imam Dramé defe na ne fi ne moom li muy doxal kenn xamu ko ruube weesuun nga fekk ab parti bu suudewu di ay ndaw di xeex ba nekk ci bopp réew mi
nga wëlbatiku naan diw mi mooy nekku maire kee du nekku maire ndax mooy kee du nekku maire rek te yow waa parti ba dajeegul réunion gu néewunu kii la ñuy samp ma Abbas Fall biir woo naa ko jotuma ko ji sax Abbas Fall nee na woon ko jot na ko kon xam nga mi nga wax ak Abbas Fall ndax mu bëgg koo jaxaseeg Bilal Diatta mi doon wax futur maire la ñun parce que ku ci nekk maire de Dakar baax na ndax ab jàmbur dong lañ ko joxoon kon ku ko ci nekk baax na mais ñàkk na jom goo xam ni dana génnaat nam defante dialogue ba waaw man El Malick sama relation moom ëpp na lii man dama koy tooñ rek waaye def lii tuubaat patriote yi bàyyiwaat ko ci biir bu ñuy defaat ay réunion ci wala ñuy waxtaan ci parti bi ñu jox ko kàddu mi Mbappi aaye bu mu wax yàqu ko ni man kii seppi leen ko tegee nee Makhtar Gueye Jamra sax ko ëppi nit ndax man mosuma gis ko ànd ak Imam Dramé man benn jëmmam ji laay gis mi guuxi lex fii kenn gënuma fee nekkub sëriñ réew mi ku fi wax damaa war a wax dem naa ca xalifa nangam mu dalal ma ca saal ba ñoom man dama waaja doon wax rek waaja daal nee na ma man li ma jaaxal mooy lan moo tax ay Aliou Ndiaye ak i Dame Gass ak i Mor Ba ak Ndiaye ak i Bass Ndiaye duñ far fo niinut ma ne ko c'est parce que dañoo gëmul yàlla moo tax parce que ku gëm yàlla ku ne da nga xam ne li sa wërsëg nit yoru ko yàllaa ko yor waaye Imam Dramé mi mooy genre yi nga xam ne ku nekk dañ fay xool luy wadd ci jëm ci ñoom moom la ñuy xool lu nooy lañ bëgg même kuréel yi nga gis ñu fal ñu kii ko maanaam nga gis kuréel yi nga xam ne dañoo samp ne dañuy défendre lii ñun ñooy xeex lii ñooy droit lii ñoo ñëpp lu wadd ñu mos dong ñoo tax ñu samp kuréel gi démb maa ngi dégg ñu naan Omar Sarr bu Dagana ma ngay defaraat ay tojite legetam pour bëgg ko wiire Jomaay man leen yéen seen tojit yi bu ngeen ko dajale woon yéen waa opposition bi ngeen dajaloo nekk benn bloc joxante benn loxo yéen seen bopp yéen ay wateel seen bopp askan wi gox nañ leen bàyyi nañ leen fàtte nañ leen bu ñëpp dajaloo woon it buñ tiital kenn ndax mun noo fay kenn ba mu dugg ci urne watal leen waaw ñëpp nag dajaloo neex a duma dama daan wax luñ dajaloo gën a neex a ñuus nit nag boo koy ñuus te fenn fu ne nga dem fa di ñuus loolu noppaliwut waaye buñ dajaloo ba nga xam ne dajaloo nañu nga xam ne da nga leen di fekk benn bërëb ñuusandoo leen loolu moo gën a jàppandi ci ñun waaw ñuus national nga xam ne benn bërëb tey jii lu ko tàmbalee ci Amadou Ba Idrissa Seck Karim Wade ay Thierno Bocoum dégg nga ma ay Bougane mi nga xam ne ca ñoom la bokk ñoom ñëpp buñ dajaloo woon Thierno Bocoum ak Bougane moom wax dëgg yàlla amuñu nit waaw amuñu nit Bougane sax tane ndax Bougane lu bon ñu koy liggéeyal am na ñu complexe ñoo xam ne si ne moom bu leen woon bu leen dem ca duus ba duñ fa dem bu leen woon bu leen saw duñ fa saw woote na nag Cheikh Omar Talla mi nga xam ne démb rek démissionné na te ñu bëree ngi démissionné ndax képp kuy gor judd am deret ju baax waru Imam Dramé man deret ju baax laa yor waaw ku am deret ju baax da lay leer ni moom yenn yi buñ la ko naree def nga boo dee lekk suuf nga dem lekk suuf te toog moo koy gën waaw léegi nag ñoo ñëpp buñ dajaloo woon Thierno Bocoum mosu leen dégg benn élection bu mu dem moom képp mu jiitu doxal boppam Bougane moom am parrainage da koo të Pape Djibril la ko raw borom mbote mi ñoom ñëpp ay Pape Djibril ak dégg nga Bougane ak Thierno Bocoum ak ñi nga xam ne élection yi amuñu woon sax 1% da leen a të ay Idrissa Seck ak ñëpp Khalifa Sall xaaf ak waaw wax dëgg yàlla ñooñu ñëpp buñ dajaloo woon Déthié Fall moom wax dëgg yàlla ci ñun la bokk ndax donte doon na jéem a natt boppam moom itam def na njuumte ndax natt na boppam dem xam na ne moom wax dëgg yàlla 1% te na ko waaw kon fi mu waroon a nekk te góorgóorlu fa da ko waroon def waaw waaye nag booy suyee sa man ngaa am naam nga juum moom njuumte la ci moom loolu njuumte la ndax gàcce gee mënoon na caa bañ a bokk waaw ñun nag li njàkkante mooy élection jot ba Bougane mii dem bu amut parrainage nañ ko mottalil ba mu dem ba xam boppam ni ñëpp ñame mu ñame ni man lépp luy opposition ci Sénégal ñun tuddee opposition laa wax de képp ku fi dajaloon bu ñu dajaloon ñoom ñëpp ñu ne def nañ benn bloc la toje woon ca benn bokk ñam Adji Sarr ak mboolem li système daal luy système Aliou Ndiaye nekk seen kanam di leen magal
Fallou Ndiaye nekk ci seen kanam di leen magal, Mbaye Sylla Ndiaye nekk ci seen kanam di leen magal, Mor Ba Antou Ndiaye ak Bas Ndiaye nekk ci seen kanam. Bu boobaa ban ne def nañ benn bolok, bu boobaa la duma yi di gën a baax. fël leen fekk leen di fekk bombardé leen. maanaam opposition mënut a ñàkk ndax li mbapp nit ñi di ree di dindi stress sax baax na waaw. tey patriote yi sax tey bu doon ne tey Bougane mi ngi def conférence de presse wala Thierno Bocoum, patriote yi war nañoo mën a fees, ñoo koy fees sax yaakaar na war nañ faa mën a dem fees ko pour buñ fa jógee mën a am luñ dagg def seeni TikTok ak yun mën a estati pour dindi stress reetaan xam ne ñii xamuñu seen bopp. loolu dafa am solo ba tax ne moom fi mu nekk nii nit ñi moom nan bàyyi xel ci ne dafa am ñoo xam ne lu xew mën na noo daw la nga ca mooy genre Imam Darame mii nag fi mu nekk nii bu doonte ne élection yi li Bougane bëggoon am na muy deuxième tour bu amoon da ngeen gis ay fóode ñu bëri ci système bi maanaam ne dañuy ànd ak Amadou Ba ñëpp nag laa law tout bàyyuma kenn waaw mais buñ demee ba xam ne nag kon dañuy dajaloo rek soto Jomaay waaw xam nga bu ma déggee ci Cheikh Omar Ñebbe aan mu naan Jomaay Macky Sall bëggul woon Jomaay bokk ñun loolu xam nañ ko mais ñoom seen wax yi ni muy contradiction nan lay demee noonu yow nee nañ Macky Sall bëggul Jomaay bokk wëlbati ko ne Macky Sall moo jox nguur gi Jomaay. Macky Sall dana yëkkati nguur di ko jox kenn du ko doon jox du ko jox lakkam wala gorom sax laa wax na rakk ji moom nee na man dañ maa puus ndax Ngoné Badaw neex kon du ko jox gorom. ñaari wax yu bokkul yi man waa Benno Bokk ñam Adji Sarr seen ñeme yàlla gi ni ñeme yàlla Omar Ñebbe aan nga xam ne kaso bi moo war a nekk place am dégg nga maam ma dégg mu naan puusum élection yi Sonko bokkoon àndoon na ci Sonko mi amum mbërëm mu ngeen bëgguloon mu jàll mu ne leen na gaaw damaa yàkkamti guddi lépp biir Sénégal dégg nga maam ngeen wëlbatiku naan ñii di wax nii dañ leen a war a man nag dégg naa tiriku mu wax ba saaga président de la république man maa dégg loolu Bassirou Diomaye Faye day fen tiriku moo ko wax waaw procureur bii nag seen tuun ci moom mu woo ko waaye war na noo téye wi wax joojee bu changé procureur sànni ko ne ko pro kii daa saaga président de la république institution la daggal waaw ay mbaraanum kii raay ak fëluñu ko woon ci légal illégal lañ ko fal moom yëg na nekkul député bu nit ñi fal député buñ forcé nit ñi balak doom la waaw la Cheikh Seydil Hadji Malick doon wax ne yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam daana woo yéefar yi ci maanaam yiw waxtaan ak ñoom ban ñëw ci yiw waaw wa bi xayrihi wa bi xayrihi jalabal waa daana leen woo it ci fas wari fas maanaam mooy xeej ak la muy àndal waaw maanaam ñii nag moom mosunoo woo nit ci yiw ay yéefar lañu ñoom Benno Bokk ñam Adji Sarr ñoom lépp lu fi ndafa masa def forcé la ko defee forcé te ku ñàkk fit la nag bu forcé xam ne bakkanam mën na cee wadd rek mu dellu gannaaw noonu la masa mel saari Imam Darame yi nag mosunoo jóg ci ndam moom lañ masa àndal ba nëgë ni nii maanaam ab xol du tooy ci lu bon tàmm lu bon di ca gaaw a jóg ñii seen xol dafa miin dafa feneen fu ne fa laa bokkit bokkul saaru Imam Darame yi ci biir Pastef transhumant yi sax leen tane te ñun dañuy bañ transhumant yi leen tane fop waaw te gis nga ñi ngi forcé am na ñoo xam ne ñu ngi wutu mbokk maamam ba mu jógee ca Kajoor jógee fee mu lijjanti woog sama maam ñu bokkoon poto ndox ba maamam naan jox sama maam ñoo bokk maam mbokk yu sori yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon bu ngeen dee limati samay maam ba yegg ci àdduna naan taxaw leen lu mu ciy bañ ay fen wala nga boole ci ku ci bokkut ku baaxut waaye gis naa koo xam ne si ne bu doon fa mu waroon a bokk la bokk tey fa muy tuddoone fa la bokk ñaari baat ñett mu fëgg dënnam ni Imam Darame mooy baara duuli waaw man sëtu sëñ Bamba laa te fekk na loolu lu rëy la kenn waru ko wax sax
yow loolu dan la ko war a waxal kenn wër ko waaw sëñ Saliou de dégg naa bu ñaari nit masaan ñëw gone gi am fukki at ak Aliou Ndiaye mii nga xam ne am na juróom-ñett fukki at yu teg ba yóotu téeméer daanaka buñ bokkee toog gone gi bindu kaamil mokkal alxuraan bu dee wax gone gi lay wax sëñ jiw Aliou Ndiaye bu koy woo ci turam lay jaar ndax naa xamu du nituk alxuraan jàngul Aliou la koy wax kon nit ñi kon nañ koy wooyee li nekk ci moom Imam Darame mii Imam Darame ji nit ñi tàmm nañ ko mais imam ji nekkut ci moom nday tuuma laate day yàqub der day sosoxlu gor waaw nii la mbir mi demee audio bi gudd na soof na waaye lu ci sa lu ci mën a jariñoo rek ñu jël lu ci mënta jariñoo ñu xam ne kii wax te xamul dara te bari wax li Imam Darame di fa gub dënnam moom la sama maam ñii sama maam ne di tagg sama maam maanaam nit moom bu demee bay wër ku yëkkati maamam rek xamal ne maamam moom wax dëgg yàlla taxul mu toj fenn moom ndax ñi seen maam toj fenn toogunu ci télé di ko waxal seen bopp dis leen koy waxal dañ leen koy waxal waaw force ak imam force ak oustaz force ak star yooyu yëpp moo tax bugaan mi di sonkolu nar naa sonn de la Bassirou Diomaye Faye waxoon ne président la mu waxoon ne maanaam man ak Sonko suñ diggante ñi koy xaar danañ fi yàgg de waaye bugaan mii bala ngeen a dégg ne mel na ni Sonko dana yàgg de du am sax nag loolu mustahil la lu jomb la dafa jomb waaw wut say compte faux compte jël say nit luyel leen building di leen recruter di expendre ci ñoom am di financer ci ñoom te yow la ngay financer ci ñoom lépp maanaam fayu leen pour nan lay saagal jenn jëm yor sa télé tudde leen ni journaliste te koo saagaloo mu bañ sax am tuuti dereti garmi sax nga ne lañ ko yóbbu frigo ku ci am jom boo ko yóbboo frigo yow sa bopp dootoo ko gisat waaw dafa am nit ñoo xam ne yàlla da leen a bindee mënuñoo maxar yàpp nit maxar yàppkat yi dong nga def seen TV ak dof ya ñi am jom ñëpp dem nañ te luy gën a yàgg ngeen gis nit ñi gën a dem luñ gën a dem nag ñi gën a recruter ñi gën a dof parce que koo gis mu dem rek am na imam ba pare nit la am na lu mu bëgg ak lu mu bañ am na lu muy ruus Imam Darame mii de yàlla xam ne lii bu ngeen yeexee tey jii dana audio man naa daw écran bi tey sax waaye dana audio man waxewuma ko noonu man waa Pastef projet bi lépp lu ko yàq xam nga ne man du jóge ci Imam Darame man nangam da ngeen ko dégg waaw parce que ku ñàkk jom la waaw nit koo xam ne yow fu mu nekk moom ma ngay xool li nga xam ne lu koy jariñ la mais lay jariñ nit ñu xoolu ko mooy Imam Darame waaw yonent bi nag daana wax ne xayru naasi anfa'uhum linnaas waaw waaja toogoon di jàng alxuraan rek waxtu du ko raw dara du ko raw gaayee di ko tagg ci kanamu yonent bi mu ne loolu lépp de baax na waaye moom ku koy defal lu mu dugal ci gimiñ gi ñu ne ko ñun mu daal lii muy sol ku koy jox ñun moom bu mag ñun ku koy jëndal caaya ji muy suturloo ñu ne ñun mu ne yéen ñëpp ko gën seen loxo yu wow yu koŋ ñu ne mu ne moo gën ci yàlla loxoom yu nooy nee ñëpp kon liggéey am na njëriñ saaru Imam Darame yii nag ñoo ko Aliou Ndiaye mi nga xam ne daan ak ndawam mus koo liggéey ba màggat ñoo yam mook daam gaasa yam ak Mor Ba ak Antu Ndiaye ak Bas Ndiaye ku bëgg lu nooy nag foo ko fekk lu nooy lay wër yow woo naa ko jotuma ko yow looy woote xanaa nitu ordinaire simple kun dénkutum réew dénkunu ko benn responsabilité sax pour nga woo ko jotoo ko yombut xalaat ba ko may mën a jéggal na Bassirou ak Sonko jéggalu leen sax de daa mënut a jot ci ñoom waroon na koo may mu mën a jéggal El Malick lim des ci transport bi dong ci tabaski gi bu tegaatul woon leneen sax baax na bu fi tegaatul woon leneen lim des ci transport bi ci tabaski gi donc ñemee jël responsabilité boobu ak fulla joojoog fayda ji ak jom ji képp benn ministre de l'intérieur benn ministre du transport musu koo ñemee jël ndax ragal transporteur yi ak ragal chauffeur si loolu képp bu ca yemoon mu neex
rawatina nag kenn ku ne xam na ne ñoom seen liggéey ci terrain bi la ñuy wàcc amuñu temps di wuyu yoog kii fee la bokk ak kenn waaw nan la may jàmm bi ci tegee dégg naa ñu ne Kouthia dafa feebar yàlla na ko yàlla yërëm dégg astafurlah yàlla na ko yàlla may mu wér ndax bu daan bégal nit ñi la te kenn xameewu ko wax dëgg yàlla yoo xam ne lu daan xeex projet bi la wala dara waaye Binta Diallo ma dégg mu koy lijjanti naan woo naa El Malick ku ne mënoo woo naa ko ci waa Pastef Binta Diallo moom waa Pastef wax dëgg yàlla yéen ñooñu li Imam Dramé la xam woo naa ko jëluma wax dëgg yàlla Binta Diallo bu leen woo waru leen a jël moom man de xam na xëy na moom waaye man de ma ca bokkoon bu ma Binta Diallo woo du ma ko jël Kouthia nag danaa ko jël en charge dimbale ko comme ni may dimbalee Dame Gass ak Mor Ba ak Antou Ndiaye ba Ndiaye te moo leen ëpp njariñ ndax Kouthia dana réeloo nit ñi Dame Gass ay waxam soof na Mor Ba ay waxam soof na Antou Ndiaye ay waxam soof na dégg nga maam Aliou Ndiaye waxi nopp te teewul ko ci wopp ngeen gagar-gagaree yóbbu génne loolu moom dégg naa lu waa ngeen ko def léegi ñi ñëw doole tojunu fenn moom kenn du leen génne fenn bu ñuy dee ci seenub lal seen kër ñu wekk ci raakool ya sànni génne leen hôpital ba ci 10 000 francs Sénégal nii lay doxee système boobu nag defe woon naa ne bu ngeen ñëwee day dañ donte ni Binta Diallo nee na jël ngeen Kouthia en charge yàlla na ko yàlla wéral beneen bi ci tege fan yii damaa dégg kenn ko gaañu fi ci média ku ñuy wax Passepartout yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko aljana waaye di wax dëgg yàlla ka kay seede man bëgguma bu ma gaañoon mu seede ma yàlla bu ma ko jëkk a gaañu nag waaw waaye bëgguma bu ma gaañoon mu seede ma ndax wax dëgg yàlla ma ngay wax ma naan moom ab jullit la woon Ndoye Bane moomu ma ngay seede Passepartout nee na maa ko tudde Passepartout ndax day gone bëggub liggéey ci buntu rajo bi laa ko xamee bu ñëw ci man ne ma damaa bëgg a liggéey li ngay liggéey waaw Passepartout ku am jom la bëgg naa terale waaye juróom gis na li ngay liggéeyee defe na ne dëgg la mu ñëw ne léegi daa bëgg a liggéey li ngay liggéey nga ne ko poste